communication la yu Sonko teg ya nga xam ne da leen wóor ne bu ko defee ñu wax te fi mu ne jet privé mën naa nekk sax c'est pas l'argent du Sénégal et man je sais que j'ai l'intime conviction que du xaalisu Sénégal. waaw ça veut dire bon apparemment information yi jot que ni waa Émirats arabes yi ñoo ko jox mu ñu. mais bien sûr xam nga yow Moussa man liggéeyal naa ak benn paa barki alxuraan jet privé am lay yor doomam yi nu leen neex la ñuy gis nga boo ñàkkee gis nga nit ku pauvre dafa neex a nax fi mu ne jet privé am na ñooñu xamuñu ne jet privé ak oto ñoo yem ci yenn famille ni ngay demee yow nga yor sa 5000 euros sa 15000 euros 30000 euros nga ne damay jënd oto am na famille yooyu boo fa demee noonu la ñuy jëndee jet privé yow nag bu fekkee yow xamoo charrette ñu lay wax jet privé da ngay foog ne jet privé lu garaaw la te loolu moo dal Sénégalais yu bëri dañoo xamul ku xamul charrette nga koy wax jet privé da nga koy dofloo bopp bi ngay baxal rek yuur gi mooy bax rek waaye du comprendre mais jet privé du dara jet privé du dara yàlla xam na ko. Sénégalais yu ko am. mais man amoon naa prof bu nekk Sénégal am na jet privé te day jàng université mais nit li Sëñ Saam doon wax naa ku xamul dërëm boo ko nee junni am na du ko gëm ndax xam-xamam eggul sax ci dërëm. tey maa ngi def naa benn vidéo ci rencontre bii ñu am avec les Émirats suba laa koy publier mais boo xoolee xool li ñu domaine yi ñu traité da ngay xam ne ñi dafa nekk ñu nga xam ne dañu dem wutali seen réew parce que li ci gën a am solo mooy dañ ne rencontre bi day ñëw nekk une nouvelle étape par rapport ak la fa son excellence wuti woon Ousmane Sonko jaaraat fa xam nga kii Bassirou moo njëkk a dem son excellence Sonko dem léegi nag lii dañ ne étape théorie booba la ñu ñëw tey pour dépasser ko dem ci pratique donc muy la nga xam ne loolu la ñuy xaar ci partenariat di signer ay partenariat ay accord di tegale loolu amul njëriñ dañ koy concrétiser loolu moo mën a tax investisseur bi gagné moo mën a tax pays d'accueil bi gagné mën a tax population bi tamit gis boppam ci partenariat bi te dafa am ay domaines ya nga xam ne Émirats arabes yi ñoo ci mën tey ku yàlla bind mooy logement social lu jëm ci wàllu logement Champs-Élysées yëpp jënd nañ ko Champs-Élysées yëpp ngay gis tubaab yi moomatuñ ko naar yee ko moom tey boo xoolee France Paris 8 palaces la am benn palace la ci ab tubaab moom mi tudd Michel Rébier mooy la réserve bi nga xam ne Macky Sall fa la doon làqu ak Amadou Ba bi nekk côté l'Élysée boo wàccee Champs-Élysées Clémenceau nga jéggi Champs-Élysées l'avenue nga dem ginnaaw hôtel Marigny kii le restaurant au cinéma Marigny ginnaawam di nga ko gis ay buntu yu xonq boobu palace mooy un des 8 palaces yi nga xam ne ñoo nekk Paris te ab tubaab moom li des yëpp 7 palaces yi des yëpp naar yee ko jënd pour vous prouver ñoom ban capacité lañ am ku dem bo daanaka yow nga jënd Champs-Élysées est-ce que logement social dina la jaaxal. en plus pour décaisser sax ñoo ci gën a gaaw quoi te du am yenn comme genre conditions yi métti yi FMI di teg tu te rappelles en 2022. ci la bu woon yokk kii carburant bi yokk ko parce que yow weñoon loxoom donc ngay gis ni boo nekkee ci sa bopp di financer sa bopp comme presse bi ñu plan de redressement bi boo koy def da ngay am indépendance en fait FMI mënuñoo teg benn charte. exact maa ngi fàttaliku bi président Ousmane Sonko ne dañuy wàññi électricité dañuy wàññi carburant bi boobu waa FMI ñu ngi ci dëkk bi rek waa RFM gars yi yanu seen loxo yi waa système bi yanu seen loxo yi seen presse bi jug ñun Ousmane Sonko def na déclaration rek su gars yi mer nañu maanaam daal ni comme si waa FMI Banque mondiale mer nañu nangam mais instant yi ñun ça fait plus de 2 ans Sénégal mi ngi dox sans ñu donc da ngay gis ni waaw Sénégal mi ngi dox sans ñooñu Ousmane Sonko mi ngi ni am fit taxaw jël décision wàññi bu historique fukk ak juróom. je te jure. gars yi def
def naa ci benn vidéo détail démb damaa toog recopier lépp sama loxo ba pare soo ko joxe sama explication gis nga état gis nga institution Bretton Woods dafa am nu muy doxe te Ousmane Sonko équipe bii fi nekk dañ ko comprendre ñoom bëgguñu dissident c'est-à-dire ku faq c'est-à-dire ñoom boo xesee nekk ci groupe bi waroo faq da nga war a des ci seen waaw ak seen déet léegi nag ñii xes nañoo tàmm dox saa ñee mu ngi mel nit ki nga xam ne dafa amoon dañ koo gëm la woon ne dafa lafañ wala maa ngi tuub sax ci ni ma wax baat bi waaye ka nga xam ne daal dafa am benn day soox mënul ñu ne ko gëmloo ko ne mënul dox bu psychologiquement mu gëm ne mënul dox muy dox ba mu yàgg rek beeki bi mu yor rot bàyyiwu ci xel mu dox lu yàgg ñu ne koy am sa bekki bi boo ko yorul doo dox mu da leen di wax ne non man yàgg naa dox te yoruma bekki bi fi mu ne foofu la Ousmane toll ak ñoom parce que ki ko ne yow sa bekki bi rot na kooku moo ko doon jaay bekki bi wala moo ko doon louer chaque fin du mois léegi nag bu fekkee bekki bi rot na kii dox lu yàgg to gisu soog a seetlu ne moom sax ndikke mënoon naa dox sans bekki dëgg la léegi nag loolu moo arrivé les instituts FMI ak Banque mondiale fi mu ne Sénégal daa découvrir ne mën nañoo dem sans yow te gis nga bu ñuy wax des fonds souverains amul benn partie ci àdduna bi tey bu ëpp ay fonds souverains les Émirats arabes unis te yenn projet yi yenn décaissement yu mag yi mënoo ko def bu nekkul des fonds souverains comme ça donc Ousmane Sonko xam na lool xam na ne yaay une opportunité léegi lan moo des est-ce que yow mi dem signé ji contrat bi accords yi partenariat ak yooyu est-ce que yow di nga mën a défendre say intérêt réew ndax xaalis boobu am na fa léegi nag honnêteté bi politicien bi am ba mën a défendre réewam loolu mooy def la différence te ñoom xam nañ ne Sénégal opportunité d'investissement la Sénégal c'est la porte de l'Afrique boo gisee occidentaux yi ñoom ñëpp ñu teg bët Sénégal même di éviter même yi boo xoolee bu ñu sénégalais bu nekk extérieur sax traitement yi ñuy am souvent day différent ak ñeneen ñi loolu leen kese moo ko waral parce que ñoom xam nañ le plus souvent yenn vagues yi bu commencé Sénégal kenn mënu ko arrêter te Sénégal dafa nekkaat beneen du point de vue géographique boo xoolee distance bi ngay def Sénégal New York presque moom ngay def pour dem diggante Sénégal ak Amérique du Sud diggante Sénégal ak Europe presque tamit diggante Sénégal ak la Corne de l'Afrique nga xam ne mooy la porte de l'Asie donc dafa nekk benn zone ba nga xam ne tey boo ko contrôler wala nga am fa accès pour mën a développer say activité pour nga atteindre les autres parties du monde day yomb loolu nag bu nekkee da ngaa joon jiitu réew nga xam ko waroo ko sagane waroo xeeb sa bopp waroo xeeb sa bopp tey partenariat yi logements sociaux l'or lu jëm ci wàllu or wàllu énergie photovoltaïque yooyu dafa nekk ay zone ya nga xam ne c'est des investissements yu lourds parce que c'est des par exemple bu fekkee ci wàllu logement social man loolu lu ma xam ne ndax ci laay liggéey dafa nekk investissement ya nga xam ne daanaka les 15 premières années doo am bénéfice tey yow mi tabax sa résidence fële nga xam ne danga ko def ci norme internationale xamal ne 15 premières années yi doo am bénéfice donc il faut nga am un fonds souverain ba nga xam ne di nga ci mën a rembourser say banque ak yooyu mais bu fekkee yow da nga di un émirati voilà c'est de l'argent ba nga xam ne c'est presque de l'argent incontrôlé da ngay mën a investir ci un équipement de qualité te doo am obligation de rentabilité immédiate moo tax loolu day amaat beneen effet mooy effet sur les loyers parce que bu fekkee man mi investir dama am obligation de rentabilité immédiate
ci bâtiment bi mais loyer bi dama koy chéral ndax ma mën a fay gaaw mais bu fekkee man awma obligation de rentabilité immédiate mën naa def ay 10 ans 15 ans dinaa mën a calculer samay loyer nan laa ko mën a def ak charge yi ba nga xam ne d'ici 15 ans dinaa commencer di jël sama xaalis noonu lay demee. mais démb bi nga seetaanee Abdou Mbow muy say à l'Assemblée nationale man def naa benn vidéo sax di leeral bi ma gisee Abdou Mbow di say à l'Assemblée